auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk julli ñu ngi leen ziar wéet leen jox leen wàccuwaay. kon waa ban Israël mu ngi noonu. kon waa ban Israël ginnaaw ba nga xamee ne yonent yàlla Muusa faatu na dañoo delluwaatoon say nekkoon ci seen jëf yi ba niñ daan def wan ginnaaw li nga xam ne mooy diine islam. loolu tax yàlla suñu borom daal di indi ci ñoom ab benn waay woon mu leen di mbugal waaye ñu ngi ko doon wax Jaaluuta. ginnaaw gi nag ñoom ñu dellu ginnaaw daal di tuub yàlla seen borom nag daal leen di tànnal ab benn buur bu ñu doon wax Taaluuta nag ànd ak ñoom ca guerre boobu nga xam ne waxoon nañ ko ci xisa bi passé. bañ demee sa guerre ba nag ki nga xam ne moom mooy Jaaluuta bam sàkkoo kenn génn pour jàmbaarloo moom kenn ñemewut génn ci la yonent yàlla Daawuda daal di génnee jàmbaarloo moom fekk na mu ngi yoroon benn lance-pierre boobu noonu nag moom la ko fitt ki nga xam ne moom mooy noonu yàlla boobu daal di daanu daal di faatu. moom nag yonent yàlla Daawuda nekkoon na koo xam ne nag ku fonk woon liggéey la te moom lépp lu mu daan liggéey ci loxoom la ko daan liggéeyee. nga xam ne protège yi nga xam ne soldaar yi daan nañ ko sol moom yonent yàlla Daawuda moo ko daan defaral boppam. nga xam ne da ko daan defaree ci weñ moom la ko daan defaree ngir mu mën leen a musal ci li nga xam ne moom mooy jaasi yi ak xeej yi. kon moom yonent yàlla Daawuda noonu la meloon. moom nag xoon nañ tamit ku neexoon baat la neexaay baat bi foo ko takk rek weesu na. waaye it nekkoon na koo xam ne dafa ragal yàlla. nga xam ne moom yonent yàlla Daawuda ragal gi mu ragal yàlla taxoon na bu daan julli ak a sàbbaal montagne yeeg ñanaaw yi lépp ay àndandoo ak moom di sàbbaal. loolu yàlla suñu borom moo ko defaloon. moom it yàlla suñu borom wàcce woon na ci moom ab téere bu ñuy wax Zabuur. léegi nag moom yonent yàlla Daawuda benn jour nag dafa nekk fi muy jaamoo yàlla. léegi nag mu digal ñi nga xam ne moom mooy ay soldaaram ne leen bu génn dugg. waaye nag mu jékki-jékki ci li ko bett am ñaari gaay yu dugg ci moom yonent yàlla Daawuda mu daal di xaw ci loolu. léegi gaay ne ko nag bul tiit ñun ñaar ñi dañoo am problème ñu bëgg na nga àtte ñu ci li nga xam ne moom mooy dëgg. mu ni ko mun leen an lan mooy seen problème. kenn ki ne ko kii kat dafa am li nga xam ne moom mooy téeméer bu manqué benn ci ay gàtt maanaam dafa am 99 xar man nag ma am benn xar dong mu bëgg a jël sama xar mi ma am man pour mottalee ko ay xaram ngir mu mën a am moom li nga xam ne moom mooy téeméer xar. léegi ci sens yi yonent yàlla Daawuda ne ko daf laa tooñ ci laaj gi mu laaj sa benn xar boobu noonu. léegi nag ginnaaw gi ba nga xam ne dem nañ nag moom yonent yàlla Daawuda nag mu daal di tiit. tax mu tiit moom mooy dafa jékki-jékki rek atte te laaju leen ñoom ñaar ñëpp kenn ki rek la déglu daal di joxe ab atteem. loolu tax mu daal di tiit daal di jégal yàlla seen borom. inna haada aqi lahu 99 naxja wa liya naxjatun waaxida fa qaal akfilniha wa alzani fi lxitaab qaala laqad zalamaka bi su'aali naxjatika ila niaajihi wa inna kathiran min alxulataai la yabgi baaduhum ala baadin ila alladina amanu wa amilu salihat wa qalilun ma hum wa danna daawuda annama fatannaahu fastaxfara rabbah wa qarra raaki'an wa anaab. kon looloo tax mu daal di sujjóotal yàlla suñu borom tax nag bala ngaa àtte da ngaa war a déglu ñaari ñi nga xam ne ñoom ñooy xuloo. léegi nag moom deful loolu waaye nag dafa déglu kenn ki rek daal di joxe ab àtteem
looloo tax it kon mu daal di jéggal yàlla suñu borom ngir mu jéggal ko moom nag yonente yàlla Daawuda yàlla suñu borom wërsëgalee na ko da ko wërsëgalee woon ab doom ju ñuy wax Seydina Suleymaan alayhi salaam léegi nag dafa am benn xisa bu doxoon seen diggante ñoom ñaar ndax dafa am bis am benn waay boo xam ne dafa ñëw ci ki nga xam ne moom moo yonente yàlla Daawuda di ko kalaame ne ko waaji kat ak juróom dañoo dugg sama tool ba lekk ba yàq ko léegi waajooj ne ko léegi nag yonente yàlla Daawuda daal laaj waaji ne ko dëgg la léegi nag moom yonente yàlla Daawuda at bi mu joxe mooy dane waaji léegi da ngay jël jur gi bu ko defee mu remplacer loolu mu la yàqal ci sa tool bi bi nga xamee ne nag ki nga xam ne moom mooy Seydina Suleymaan dégg na àtte boobu bàyyam àtte dane lii de bu doon man duma ko àttee nii léegi nag wax jooju noonu jëraam ba yegg si bàyyam léegi nag ba nga xamee ne loolu yegg na si bàyyam ne ko daat koy wóolu moom Suleymaan ne ko maa ngi lay ñaan kat nga wax ma bu doon yow ana naka nga koy àttee léegi Seydina Suleymaan ne ko ne bàyyam bu doon man de ñi laa koy àttee kon damay jël li nga xam ne moom mooy jur gi jox ko borom tool bi mu koy sàmm comme ni ko kay daan sàmmee diggante boobu nag jur gi lépp lu mu am ci ay doom wala mu am ko ci meew borom tool bi moom moo koy moom léegi nag en même temps it ñu jël li nga xam ne moom mooy tool bi jox ko borom jur gi mu koy defaraat ba mel ni mu meloon léegi moom bu ko defaree ba mel ni mu meloon mu delloowaat ko ki nga xam ne moom mooy mu daal jëlaat tool bi delloo ko borom tool bi daal koy delloowaat ak juróom léegi nag ba mu waxee loolu Seydina Daawuda ne ko waaw kay lii de moom mooy àtte bi gën daal di sant yàlla ci xéewal googu noonu mu ko xéewal mu ko jox léegi nag moom Seydina Daawuda naka la faatoo Seydina Daawuda nag ak waatoom nii la demee comme ni mu daan def chaque jour nga xam ne dañuy tëj buntu pale yi kër gi yëpp bu ko defee ñu jox ko caabi ji mu njëgënaayoo ko waaye léegi nag benn bis bu def na mu daan def tëj buntu yëpp ba nga xam ne kenn amul foo mën a jaar mu jël caabi yi war ko yóbbu si njëgënaayam comme ni mu ko daan defee waaye nag ba mu tëjee ba pare mu gis benn waay dugg si te xamul fu waa ji jaar mu ne ko yow la kan waa ji ne ko man maay ki nga xam ne du may dugg ci kër du ma tàggoo ne ko man maay ki nga xam ne maay dugg ci kër buur yi te du ma leen tàggoo ma ci am seen digal ne ko man la malaakal mawti dama ñëw nag pour jël sa ruu mu ne ko da ngay ñëw rek jël sama ruu noonu te doo ma tàggu kay tàggu naa la ba sonn yëgal naa la ko lu bari it mu commencé di ko limal mu ko ana diw di ko limal ay tur yu bari kum ko laaj rek mu ne ko faatu na mu ko mu ngi noonu nag loolu nag moom mooy yëgal bi ci noonu nag moom ki nga xam ne moom mooy malaakal mawti daal di jël ak ruuxam moom yonente yàlla Daawuda léegi nag am na lu jiitu lool nga xam ne avant muy faatu ak ni mu jébbalee gi nga xam ne moom mooy Seydina Suleymaan nguur gi loolu lépp defoon nañ ko ci xisatu Seydina Suleymaan loolu nag ko bëgg a déglu rek bu ko defee da ngay dem déglu su xisatu Seydina Suleymaan mi nga xam ne ñun ñoo ko defoon kon bu ko defee mbokk yi fii dañuy yemale xisa bi di leen jox dig daje ci beneen yonente incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi